tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. nijaay yow man de tey jaaxle naa man daal heure bu ma demee voyage su ma ñëwee sama néeg bi fekk fi dara tey moom pirig laa fekk te dama doon def grand ménage. arrête teel yow nit boo ko wóolul na koy bàyyi nga dem mu dem moo gën ah yow yaa ngi nii na ngay dem Mauritanie na ngay dem Gambie ti jënd ay bagages ñëw ti jaay mais su ma neexoon bagages yooyu mu si yëre góor man lii yëre góor la indi problème mais du ma ko def man damay comprendre mais yow da nga war a comprendre man damay jàngale cours de soir fii si kër gi ah xale yu góor yi du fi ñëw xale yu jigéen yi du fi ñëw ah te yow xam nga ni man fan yi passé maa ngi la doon woo naan la am na xaj bu ndaw may yar fii Alex anamu sax Alex xam naa dafa génn mais xaj boobu mën na fekk pirig bi si digg kër gi nit tekki fàtte ko fi mu màtt ko dugal si biir néeg bi. man kay taxaluma na doy na waar daal ndax maa ngi yow kese ñoo nekk si kër gi. te mooy loolu quoi ba passé ba nga ñëwee sa voyage bay fekk nga slip ak soutien si biir néeg bi nga ñëw tamit indi problème mais loolu science dafa trouver tàngaay bi nii ak Dakar mu tàngee soo génnee laajte dëkk bi mu tàngee nii mais nit mën na ko fàtte kër nit mais loolu dara nekku si mais nit na koy wóolu boo nekkee nit na koy wóolu voilà boo gisee man sa voyage yi nii man neexoon ma tere la ko mais duma la ko tere ma lay encourager pour ngay gën a dem waaw parce que jigéen dafa war a am indépendance dem di liggéeyal boppam di am moo tax ma lay encourager del gën a dem mais nag bàyyi ma taxal quoi loolu baaxul. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale yi